Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk dellu soor nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko mbokk yi tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci déclaration bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Khadir defoon na ko ci wàccaayu màggal gi fii ci kër Serigne Touba gi mu wax ne ca biir déclaration bu mu ne dafa bëgg wala li nga xam ne Serigne bi wax la na ko muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha dana wax ne képp koo xamante ni amatoo lu passé 18 ans amatoo sañ-sañ ak àq di dawal ab sareet ci dëkk bi ndax loolu liñ gis ne daf koy def mooy xale bu toll foofu jàng rek la war a def lu mu xam rek la war a def loolu nag gis nañ ne bu fekkee ne bàyyi nañ xale yi ñoom ñëpp ñuy toll foofu ñuy dem di dawali sareet li muy indi mooy bu ñu demee ba ca kanam xale yi ñooy dooni mag te mag ñu jàngul rek la ñuy doon te ku jàngul ku nekk xam na ne maanaam programme am weesu wut weyi tànkam loola nag la ñuy bañal xale yi te it koo xamante ni bu ëllëgee boo jàngul lenn rek ngay man mi nee baru wala ñu lay yónni wala nga topp ci ginnaaw nit ñi loola nag nit ku nekk nag responsabilité la rawatina sëñ bi nga xam ne moom dafa jaboote ñëpp moo bëgg leen a xàllal yoon woo xamante ni ëllëg si biir la Serigne Touba waxoon ni képp koo xamante ni sonn nga ci sag ndaw sag mag nga noppalu ci loolu la leen bëggal te sëriñ bi nga xam ne moo di Serigne Touba dafa bindal xale yi ab téere boo xamante ni tasawudu sixaar la tudd muy téere boo xamante ni yóbbalam ndaw ñi la yóbbal nag mooy ku nar a dem fenn ku nar a tukki mooy koo xamante ni kat danoo am ci yaakaar ne yow mi mën ngaa dooni mag bala ngaa doon mag nag ñu xàllal la yoon woo xamante ni boo doonee mag ñu jaaral la ca lu dul loolu boo doonee mag da nga doo noppalu da ngay nekk ci coono yu méttee métti donte dapaal mën naa amit waaye li gën a wóor daal mooy gone nag njàngam gone nag li tax ñu war koo aajowoo ci jamono bi mu nekkee Sëñ Tuubaa waxaat na ko ci naaju ne xalekat am njàngam mi ngi mel ni ngay bind ci aw doj moom boo bindee ci doj bu xasee ba jàpp ca dootul deñ waaye kuy bind cim ndox loo paase rek ñu fàtte ko loolu mooy njàngam mag loolu nag moo tax sëriñ bi di profité moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha dinu jubbanti di teg xale yu ndaw yi ci ay yoon loola nag gis nañ ne képp koo xamante ni dangaa jiite mbooloo wala dangaa jiite ay nit dëgg-dëgg xale yi boo xalaatee te loolu sëriñ bi yemu ci rek wax ko noonu waaye sëriñ bi dafa ubbi université boo xamante ni la fa mën a jàng ci dong kenn xamul nu mu toll boo demee ci kër Sëñ Tuubaa gi fi ñu toll Baay Faal la ñuy tabax mooy kërug alxuraan goo xamante ni jàngale alxuraan rek ñi à part ñi toll ci jàng alxuraan foofu la ñuy féete boo demee Mbàkke gis nga ko boo demee ci dëkk bi fu ci nekk rek daanaka ña ngay jàngale boo demee ci université bi tamit Serigne Maam Moor Mbàkke mu Cheikh Mourtada gis nga li nga xam ne góor yàlla xàll na ko fi ba tey xale yi ñii fi nekk ñu leen di wax ay mufti ay xale leen woon ca jamono yële ci ginnaaw léegi nag ñooñu ñuy wax mufti wala ñuy wax borom xam-xam yoon wi fii rek lañ leen jaarale woon te ci école ñu bari ci école Cheikh Mouhamadoul Mourtada leen génne boroom xam-xam yi nag dañuy wax ne réew boo demee ci réew am na benn boroom xam-xam dafa wax ne man su ma demee ci réew damay xool ne réew mi ñett rek laa fay xool su ma ko xoolee dinaa xam ne réew mu développé la wala réew mu deltu ginnaaw la nee na su ma demee ci am réew gis xale yu ndaw yu toll ci jàng ma gis leen ci mbedd mi ñuy taxawaalu réew mu ñàkk yaakaar la réew moom mu amul développement avancé wul nee na beneen bi ci des su ma gisee nit ñi nga xam ne doon leen a tudde ñu xaw a wéradi nga xam ne taxut ñu dof di taxawaalu ci mbedd mi nee na ma gis leen ñu bari ci mbedd mi damay xam ne réew mi du réew mu développé nee na bu ma demee ci réew yi tamit ma xool fii li courant yi ma gis ñuy jaar ci kaw ngelaw yi di leen fàq oto yi ñu indi ay danse yu baree bari ci laay xam ne réew mi développé wut
boo xoolee ku mel ni alxaaji Njuga Kebe mi nga xam ne ku xamoon àdduna la amoon kii boo demee ci këram yi kër courant yépp ci suuf la jaar yépp ci suuf la jaar kon loolu la boroom xam-xam bi wax ne moom bu réew mu tàbbi rek bu demee loolu lay xool ne réew moom bu développé ci matière nii ci ay kéeg yooyu waaye ci wàllu kii déwalewu ci wàllu science ak xalaat yu xóot réew moomu déwalewu ndax réew la moo xamante ni ëllëg dañ leen di jariñoo rek lu mën a am dañuy dikk jariñoo leen dem seen yoon. xale yi nag gis naa benn reportage bu nu def xale yi ñu ci bari ñu wax ne am na ci ñoom ñoo xamante ni dëgg-dëgg ñoo yore seen dépassu baay ndax seen baay mag la ñoom am na ci sax kenn koo xam ne dafa wax ne man sama mag moo daan dawal sareet dafa gaañu moo tax ma mujj jël sareet bi. lu triste lu yërëm lu waaw loolu it lu mën a nekk la loolu xale yi wax lu mën a nekk la ndax mag moo xamante ni xañ na yàlla dogal na say taaw mën naa am ay jigéen leen ñii sëyi nan nga yeex a taawloo góor lool bi nga demee daanaka ba toll di liggéey xale ba war a màgg xale boobu tasante nga am juróom-ñaar fukki at yoo xam teg na xale bi toll ci ay 15 ans ay 12 ans xale boobu jàpp naa ne dëgg-dëgg dina ñeewante baayam it dootul mën a ci dara moom lay xala jox rek kii bi ndax ginnaaw dawal sareet lu xaw a yomb la nii ci gis moom rek la koy jox ndax lu dul loolu moom day metti moo tax xale yi ñu ci bari loolu lan wax ne dañuy déplacer ndax waaye duñ xale yoo xam ne dañuy taxawaalu wala ay bandi ànd ak loolu lépp nag lu triste la xale bi moom bu dawale ji wut sareet baay bi mooy dawale ji sareet bi baay bi ndax àttan na sareet bi loolu laaj la am na ci ñoo xamante ni tamit dëgg-dëgg dañ du woon am métier ba bi nu màggee mënunoo am dara dawal sareet rek lan man sareet boobu bu ñu demee bu mënatun amul kàttanit bu nu amee doom ji rek la ñuy jàpp ne moo leen war a aw te it loolu mooy li nga xam ne mooy li ci am waaye ànd ak loolu lépp xale moom palaasam du sareet mooy dem jàngal ko mag yi tamit juróom-ñaar fukki at palaasam it doonatul sareet loolu nag ku ci nekk yaa xool nan ngay organiser waaye lii sëñ bi teg ci programme daal mooy programme boo xamante ni ku ci jaar ëllëg da nga noppalu xale yi dawal sareet nag du ñoom rek ñoo nekk ci ay xale yoo xamante am na xale yu ndaw yoo xamante ni dañuy jàng métier boo demee ci emprunté oto yi da nga ci gis xale yoo xamante ni daanaka ay 11 ans ay 15 ans lan am waxuma la kii waaye am na ci ñoo xam ne dëgg-dëgg ñàkk worma geeg ñàkk kii beeg nga gis leen ñu nekk ci oto yi nekkin woo xamante ni sa yaram day daw yow mi nga xam ne nga am xalaat da ngay mujj tiital gone yi da ngay tiit ne kii wax dëgg yàlla fi mu nekk doy na waar di jokkalanteeg ñu ko mat ay maam ñi ay baay ñi ay nangam boo nee fëggal ma fii ñu avancé boo nee delloo ma sama wecce doo ma teelu boo nee nangam yégal bala ngaa teg sa benn tànk ñu fëgg oto yi boole koo ñàkk war ma goo xam ngeen ko oto yi baagante diggante Mbàkke Tuubaa te oto yëpp la sax am na yenn oto yoo xam ay rim la waaye daanaka sa yaram day xaw a daw da ngay gis melowu métte xale yi nekk ci ndax suñu wàccee yore ay ñaar fukk ak fanweer ak téeméer yooyu xañ na ànd ak loolu lépp lu ci mën a nekk nga xoolaat yeneen xale yoo xam ne ñu ngi ci nekkaat xale yoo xamante ni mais monsieur le maire bi Abdou Lahad Ka mas naa ko dégg muy nettali nee na ma am na ko ma mos a yoral sànce ma gis ko mu xëy si indaale benn xale bu ndaw a ndaw ma ne ko kii nag mu ne ko dee xëy mu ne ko sëñ bi bu fekkee ki ngay àndal ak ñi ngay xëyal demal man bàyyil sànce bi nee na noonu la waa ji def ba mujj mu bàyyiloo ko sànce bi wala xëy si wut maa fàtte leeral ba kii bi waaye ànd ak lu mu mën a am dafa xam responsabilité bu rëy ndax gone gu ndaw goo xam ne dafa toll ci jàng di xale nga bàyyi ko ci sànce boo xamante ni muy yéeg ko wàcc ak wala mu nekk ci loo xam ne xamul benn dansé xamul lan mooy dansé xamul lan mooy lay mën a moytoo ak nan lay mën a kii loolu it lu kiimaane la. beneen bi ci des gis nañ xale yu ndaw yoo xamante ni ay xale yu jigéen lañ xale yu jigéen boo demee ci garage bi wala ci mbedd yi dañuy jaay ay ndox ak nekk ci marché yi di jaay ak nga xam ne ay xale yu ndaw waxuma la dara waaye yenn saay sax nga dégg ci ay xale yoo xam ñu ngi leen tudde soxna Jaara ak soxna May ak tur yu sell waaye da ngay dégg ñuy saagaanteeg yu kenn xamul yoo xamante ni wax dëgg-dëgg xale yooyu kii nañ nga gis ñenn ñi joxe seeni doom ñu dem bindu ji ay bon di liggéey ay mbindaan xale yu ndaw a ndaw ñi leen yore di leen utiliser nu mu leen neexee ndax ay xale la waaw di leen fobloo xale boo xam ne daanaka xale bi niy fob tanewuñ ko sax ñu koy bootloo di ko fotloo di ko def loolu yooyu yëpp état bi moo ci war a jël kii. amaat na beneen dansé bu amaat moo xamante ni tamit ay xale yu ndaw la ndax xale yoo xamante ni dëgg-dëgg bu ñuy jàng benn xale bi baayam moo ko daan fayal baayam dem na ba mënatu koo fayal xale bi day bàyyi jàng xale bi su bàyyi jàng lan lay def
mooy benn jàng métier la man wala mu yor saret ñaar yooyu benn rek la ciy def. waaw bàyyam moo ko daan fayal mu dem ba léegi bàyyam mënatu koo fay mënta jënd fourniture xale bi njàngam yàqu nu muy def bu demee di kii te gis nga fi mu toll wàllu ñuy jàngale système bi ñuy jàngale ñi yor daara yi sax da ngay di ku naa la man daara ji mooy 7 ans waaye boo passé 7 ans wala 10 ans dootuma la jël wala ay 11 ans te xale boobu nga ne doo ko jël 11 ans wala 12 ans xale boobu ci jàng la toll boo ne doo ko jël fan la jëm. xale bi moom mënta toog ak loxoy neen bu doon jàng sax mënta toog ak neen benn day wër di fubali te fubal gis ngeen nin ko aaya wala mu wër di ànd ak ñenn wala mu dem dawali sareet wala dara yooyu rek ci la mën a dem mënta def dara ginnaaw yoo nee nga ko mënutoo ko jàng ndax dafa âgé nekk na ay 10 ans wala 15 ans jàpp nga ne xale boobu dafa kii beneen bi ci des bu dee école français yi ñoo ci gën a téegi moom boo amee 8 ans wala 9 ans sax mënutoo jàng 9 ans wala 10 ans xale bi lan la man lu dul jàng xale bi bu fekkee da doon jàng daara wala moom parce que ñaara am xale bi day jàng français mënta neexam xel di redoubler ñu dàq ko buñ ko dàqee fan la war a jëmaat ci daara alxuraan la mën a jëm wala xale bii nekkoon ci daara alxuraan jàng fa mooy 10 ans wala 15 ans mu mokkal alxuraan jàng ko xale boobu bu jàngee alxuraan daanaka li muy bëgg a defaat dem jàngi français bu ñëwee ñu ne ko mënutoo jàng ndax aase nga. xoolal tey xale yi nga xam ne ñoo fi dem ay concours di jël ay ndam ay 15 ans lan am ay nàngam dem jël ay ndam fii ci bitim réew bu dikkee seen réew amuñu fenn fu ñu leen mën a dugal ngir ñu mën faa jàngaat français mën naa jël comme par exemple ku mel ni Soxna Ndate nga xam ne ay 14 ans la am bi muy jël kii léegi xale boobu jàngoon na léegi buñ ko dugalaatoon mu jàng français am fu mu mën a jàng français kooku daanaka mën naa doon ab médecin boo xamante ni wala mu doon koo xam ne boole diine njëkk na ci boppam kii njëkk na ñu ne ko léegi mënatoo jàng amoo benn école boo mën a jàng léegi nan la mën a def moom pour jàng mooy di foraatu ji jàng ndànk-ndànk te pourtant xelam neex na ubbeeku na mën naa jàng lu ñuy jàng vitesse la ciy daw yooyu yëpp état bi war na leen a ubbil ay ressources xale yi ndaw yi nga xam ne dañ leen a dàq wala dañoo jóge ca daara ja wala nangam nanu xool fan lañ leen di dugal ak ban kii la ñuy wut mais xale bi bu kii lool rek la man xale bu jigéen bi doon jàng tamit moom tamit li ci gën a tee doyati waare tamit ñi ciy am xale yoo xamante ni xañ na seeni waajur ñoo tàggoo xale bi toujours ci problème yi mën naa am ci problème lay dund xeet yooyu ci lay dund mën naa am du jàng du am métier du def dara loolu day daal dégg naa ci bitim réew sax ñu wax ne xale yi gën a gis ñuy taxawaalu ci mbedd yi mooy xale yi nga xam ne ñu baal ma ci baat bi dañ leen a trompé benn seeni ña ko def nanguwuñu reconnaître ko am na sax ñu wax ne am na fatwa yu génn yoo xam ne léegi daanaka ku reconnaître nangu ne léegi sa doom yaa ko jur dañ la koy adapté ndax parce que gis nañ na xale yooyu ñoo ëpp lu ñuy taxawaalu ñoo ëpp lu ñuy nekk ci mbedd mi ndax nekkulu ci benn responsabilité bu dee fii daanaka xale yi ci seen maama leen di yor maam xam nga ne du jàngaloo kenn du yar kenn yooyu nag yu ci jara waxtaane la xale yi bu ñu bëggee réew mi ci loxoy xale yi lay mujjee xale yu baax leen koy teg ci seen réew xale yu jàng la xale yu am di éducation wala déet boo gisee ñaari yi ñu leen di boole maanaam jàng ak éducation bokkunu nit ki mën naa jàng ba noppi am éducation bi dafa bokk ci njàng mi loolu te am na ñoo xamante ni bu dee ci école français dañuy jàngale rek waaye yarunu xale boobu te xale yi gis ngeen fi ñu toll ñuy jéng barki dem lu ñu jàppe Cheikh Faye sëñ Cheikh Faye ay xale yu muy yar pour di leen éduquer ñu ne ko nàngam dal ci kawam jàpp ko nar ca yàq ak dundam te xale yooyu bis bu nekk fi ñu toll kaso bi boo demee fi ñu toll ñu xale yu toll nii da nga leen fa fekk xale ay 15 ans ay 10 ans ay nàngam xale boobu tamit waroon na am occasion bu duggee ci kaso bi def lu garaaw wala mu def dara ba indi ko fa xale yooyu war nañ leen di jàngal waruñu leen a bàyyi noonu rek ñu nekk ca kaso ba ñu naa dañ leen di yar wala danoo def nàngam xale yooyu war na noo jàng ba ca mag ña fa nekk sax ndax jikko yéen fa duggaale wala jikko yi leen fa dugal doonul jikko yuñ gërëm le kon ñooñu war na noo wut ku leen fay jàngal koo xam ne état bi moo koy recruter muy jàngale diine ak di jàngale wàllu àdduna bu dee wàllu métier tamit ñu jàngale waale leen ko fa ba nga xam ne buñ génnee mën a am loo xamante ni danañ ca mën a def dara yii daal yukkee la yoo xamante ni dëgg metti na xale bi tamit ne xam ne bàyyam mënatul dara moo war a dawee bu dikkee joxe dépasse xale boobu waaye loolu lépp ànd ak joxe dépasse ndax moom joxe dépasse du xale bi gàdduwuñ ko du war teefam xale bi moom jàng mooy war teefam ak lu joxe dépasse am solo ak am njariñ
xale bi moom loolu du responsabilité xale bi lii responsabilité am ci waajur mooy jàngal ko ndax boo ko jàngul carrière bu mujj gu kii la nar a am waaw bu dee fii ci Touba nag xale yi amun ay usines yu ñu liggéeyee école yi mën naa am bariwul loolu place publique jàngukaay yi bariwul commerce ak marché ak nangam yooyu rek mooy fi nekk xale yi kii gis nga xale yi bu ne Touba dañ fi aaye nangam fi ñu toll ñu ngi nii liñ fi aaye sëñ bi da cee sonn lool li ko waral mooy ñu bari tamit jóge ci ay dëkk yoo xamante ni ku nekk indaale sa aada indaale sa kii waaw yooyu yëpp tamit yoo xaw a kii la waaye ñun daal li mën a am nañ dimbali sëriñ bi xale bu toll ci jàng ñu jàngloo ko xale bu toll ci jàng ñu jàngloo waaw xale bu toll ci jàng ñu jàngloo ko sareet yi ku nekk xam na ni sareet dëgg la mag ma ca nekk sax la ko amul la ko neex am na ci ñoo xam dëgg-dëgg nekk ci sareet du seen suwaa dëgg mooy amunu lu ko tane amunu leneen ñu nekk ci mais du seen suwaa dëgg te li ci ëpp tamit am na ci sareet yoo xamante ni ay kilifaa koy moom ay nit a koy moom borom xaalis jënd jox ay xale ñu koy dawalal di ko verser moom yoonam waaw nan dikk di ko verser nangam bis bu nekk ñu verser ko 5000 wala ñu verser ko 10 000 moom mu def ci poosam xale ya koy dawal yenn ya muy dawal loo xale yooyu duñ doon ay doomam a nga nekk feneen di jànge wala nangam kon nag xale bu nekk boo gis ci mbedd mi da nga ko war a jàppe comme sa doom da nga ko war a jàppe muy doom bu jigéen muy kii yooyu yëpp daal xam naa yii daal ñu ngi taxaw fi di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg boo leen ci mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor